toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي ñu leen di nuyu ku ci nekk ci yéen ci turam ak santam. ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu xaq, di leen bal xaq, waaye di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole jéggal bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole nangul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam suñuy jaamu yàlla yëpp gannaaw bam ñu jéggalee suñuy rëcc-rëcc yëpp bi jaahi nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, yàlla day wax ak ñun ci alquran naan ñu wa'tul buyuta min abwaabiha. mu mel ni ki tey yàlla day dogal albaab mooy Sëñ Fàllu Sow mii ñu fi fekk mu jiite woon njàngum alquran mi. yàlla dogal bi muy jàng xatmu bi moom lañu fekke, waaye itamit ñu ñaanal ko yàlla ayyadahu llahu wa nasarahu wa atala allahu umrahu wa zaadahu llahu ilman wa baraka allahu fihi wa fi ma ataahu. ñuy nuy bu baax itamit le premier magistrat de la ville de Diamaguène muy Moussa Fall mii doon yëkkati ay kàddu léegi, di suñu maire waaye tamit di suñu mbokk waaye tamit di suñu wëllëre. ñu ñaanal ko yàlla bu baax moom monsieur le maire, yàlla na ko yàlla doole yàggal, yàlla na ko yàlla doole taxaw. nuy bu baax it njaboot gi nga xamante ni ñoom ñooy al aqrabu wal aqrabu awla, muy njabootu Seynabou Ndour, jiital ci nag kii doon jël kaddu ci turu njaboot gi muy sëñ Pape. ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax. waaye it suma mbokku arab yi dañuy wax li kulli shay'in sabab. amul looy gis ci àddina lu dul am na fu ko yàlla jaarele. muy sama jigéen ju baax ci man moom Seynabou Ndour, ci moom laa ko xamee, muy soxna Ndey Jaata ma la toog. man dama génnoon sax sama soxna woo ma ni ma yaa faatu yegg si ne fi léegi, ñoom Ndey Jaata ñoo ko yebal ni dañuy ñaanal soxna Seynabou Ndour. ma ni ko génnoon naa sax, waaye nag jàmm gën lu ñu bëgg lu ñu soxla lu ne damay bàyyi lépp ñëw fekk si leen, ndax ki la may soxna ba pare it di la ci taxaw di la ci jàppale, kooku sëñ Maas amoo fayam. macha allah bi ma yegsee it Maas mii nga xamante ni mook suñu wayjur wii di Demba Sow, wax na dëgg, ñaari seexam yooyu di Assane ak Ousseynou am nay daayira yoo xam ni fii saa bu ma fa demee dama leen fay fekk, ñoom ak samay mbokk ñoom Pape Kane Haj Malick Ndiaye ba ci daayira Ndey Jaata mii, ñoom ñoo fay bokk di nekkandoog man. ñooy ay xale yu baax, muy Ousseynou Sow ak Assane Sow, moom Baye Demba Sow mooy seen wayjur. kon moom itamit ñu ngi koy jaale. Maas ñu ngi leen di jaale it koñ bi ñépp nag, di jaale mbokk yëpp, moo xam ña ne ca campement ak ñi nekk fii ak waa Touba yëpp ñu ngi leen di jaale bu baax. waaye nag
ay yoon du benn du ñaar mën naa wax ni at mi yëpp wala diir ba ma fi nekkeek léegi saa bu ma ko gisee ci place su Ndeye Diatta laa koy gisee waaye bi ma ko Ndeye Diatta présenté ba tey ni ma suñu dëkkandoo la Seynabou Ndour la tudd fii ci koñ bi la dëkk amul fu may dajeek moom lu dul dana taxaw nuyu ma dëgg rek moo neex yàlla amul fu may dajeek moom lu dul dana ma bàyyi xel lu dul dana ma teral teraanga nag bare na ñoo xam ni maas dañu yaakaar ni xaalis la déedéet bare na ñoo xam ni dañu yaakaar ni teraanga alal la déedéet réer nga teraanga yëg la boo dee nit ko am xel nag boo dee nit ko am xel di nga xam lim la defal lan la yàlla julli gi yitteelu ko woor weeru koor yitteelu ko amu ci soxla yàlla génne azaka yitteelu ko yàlla aji màkk yitteelu ko yi nga koy defee lépp day xool ndax dinga ko ci yëg wala doo ko ci yëg booy julli te yëgoo yàlla julli ga amul njëriñ booy woor te yëgoo yàlla ci koor gi amul njëriñ booy génne azaka te yëgoo yàlla ci génne azaka gi amul njëriñ boo demee ba màkka te yëgoo yàlla ci aj màkka gi amul njëriñ yàlla li nga koy defal lépp li ko ci neex te mu la koy nangul mooy yëg gi nga koy yëg ci jaamu yàlla gi moo tax doomu aadama boo dajeek moom mu wan la yëg soo xamul lim la defal yow xamoo lu xew lu mu la mën a jox te yëg lalu ko nax na la tegu la fenn na nga ko xam bul nax sa bopp doomu aadama lu mun a mën a defal ci àddina wallahi te yëg lalu ko nax na la te na nga xam ni nax na la bu baax yow it na nga xam ni yaa ngi nax sa bopp ñuy nuy bu baax sëñ Fallou Leyti Fall mi seen président sama wëllëre la mbokkam mu ñuy wax Souleymane Ndiaye bu ambassade de Brésil di doomu nijaayam moom muy doomu bàjjanam muy sama wëllëre lu xew këram yàlla dogal na man maa fay nekk falaa xamee Leyti bu dul benn bu dul ñaar invité na ma Pikine kër yaayam ci ñaan yi ba yaayam génne àddina juróom-ñetti fan yi ñeent fukki guddi yi ba léegi sax kuñ fay maye wala ñu lay tuddal macha allahu rabbi danaa bokk ca ña muy invité ca kër yaayam moom Leyti muy ku baax muy ku yaatu waaye it muy ko am xel waaye it mu nekk koo xam ni boo nekkee ci watam daq stress yëpp lay def benn stress doo ko dese macha allahu rabbi moom it ñu ngi koy jaale bu baax moom Leyti Fall di ku baax di suñu wëllëre macha allahu rabbi di ku ñu jox cër ñu xam ko lool waaye it ak magam jooju nga xam ni doomu nijaayam la ñu koy wax Souleymane Ndiaye mu nekk kenn ci ambassade de Brésil di sama wëllëre ci moom la yàlla jaarale sama xame ak Leyti Seynabou nag wax nga léegi wax ju am solo muy uzkuru mahasina mawtaakum bu ngeen amee seen mbokk moo xamante ni dafa génn àddina ñu fat ko ci biir bàmmeelam na ngeen waxtaane na ngeen fàttaliku lépp loo xam ni mbaax la te ngeen seqoon ko ak moom lii ma wax nag bokk na ci mbaax yi nga xamante ni xamoon nañ ko ci soxna soosu di soxna Seynabou Ndour waaye lu mën a xew li monsieur le maire wax léegi mooy dañu koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla jéggal dañu koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla baal dañu koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla xaare aljanna lii ñu ko defal nag sëñ Fallou bokk ko ak mbokku taalibe yii dana baax ñu fàttalante ci tuuti ndax coow yi bare na ci rajo yi coow li bare na ci télé yi coow li bare na ci réseaux sociaux yi waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii ñoom sëñ Fallou Sow doon def bu ngeen jàngee ida mata abna adama inqata amaluhu illa min salaasin sadaqatun jariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladun salihun yad'u lahu yonent yàlla Muhammad nee na doomu aadama su génne àddina ba ñu fat ko ci biir bàmmeelam wan ko gannaaw léppam dog na ba mu des ñett moo mën a xettali soxna Seynabou Ndour fa ñu ko denc
ñu ni ko yaa rasulallah yan ñett moo mën a xettali soxna Seynabou Ndour mu ni bi ci njëkk mooy sadaqatun jaariya sarax soo xam ni daf ko fi bàyyi sarax si des ci ginnaawam di dox fii sarax baa ngi fi yool bi di ko fekk ci biir bàmmeelam ñu ni ko yaa rasulallah leeralal ñu mu ni lu mel naka teen wu mu fi bënnoon bàyyi wala it lu mel naka garab gum fi jëmbatoon bàyyi garab gi am ker ñuy kerlu ca keru garab ga wala it garab gi am meññeent ñuy jëfandikoo meññeent garab gi moom mi fi jëmbatoon garab gi bàyyi yool bi daf koy fekk ci biir bàmmeelam wala ñaqam dem ca daara ja wala ñaqam dem ca jàkka ja ak béréb yu ni mel moo tax ku yàlla bette wërsëg li may faral di wax tonu ciment dafa bare xëy na yow amoo njëgu tonu ciment satala njàpp téeméer lay jar bu ko xeeb xam nga lu tax yàlla xeebul yàlla yéemul tonu ciment yéemut yàlla waaye téeméer bi ngay jënde satala njàpp it yàlla xeebu ko wax nag neexul dégg moo neex yow mi ni téeméer nga am doxantul ndànk nga jënd benn satala njàpp nga dem ba ca jàkka ja nga ni imaam man de sama koom-koom barewul sama loxo jotul sama ginnaaw li ma yor satala njàpp la mën a jar moo tax ma jënd satala njàpp indi ko ci jàkka ji ku bëgg jàpp jox leen ko ci mu jàpp ku bëgg tànk ndox jox leen ko satala bi wallahi satala boobu nga jënde téeméer feek ma nga ca jàkka ja yow mi mu jaroon sa téeméer daf lay fekk fañ la tëral ca barzak daf la fay fekk ci biir bàmmeel bi daf la fay fekk nekk wéttal di la leeralal sa bàmmeel nga am 1000 francs ca déwén sa nga ni mënuma jënd basang bu mag waaye 1000 francs bii de am na sajaada yuy jar 1000 francs nga ni naa dem jënd ci sajaada 1000 francs indi ko ci imam ni ka sama loxo fii laa tan lii la tollool moo tax ma jënd sajaada bii bëgg ngeen lalal ma ko ci biir jàkka ji man it ma dawale ko sama bàmmeel waaye loo am rek jënde ko ginaar loo am rek jënde ko tissu loo am rek jënde ko greffage loo am rek jënde ko te bàyyi woo xel ëllëg da nga wéet ci sa biir bàmmeel danañ la wan gannaaw bañ la dencee jébbal la sa boroom kon bu ñu xeeb léeg-léeg nga dégg ku naan damay xaar ba am kañ ngay am ku la wax yow ci ñi am nga bokk kon li nga joto am bu ko xeeb nit ku baax la yàlla waxoon sayidna Muhammad mooy yàlla xeebul yéemul olof da koy wax waaye ci yonent bi la ko jële sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla xeebul waaye yàlla yéemut kon li nga am fexeel nga jaamu ci yàlla mbokk mi nice maa ngi lay nuyu bu baax moom i tamit mbokkam mu ñuy wax sëñ Abdul Qadir Diop fa la ñu xamante Abdul Qadir di kenn ci man ci mbaax muy taalibe sëñ Fallu Silla macha allah bu sëñ Muxtaar Silla ñu nekk ñu baax ñu yaatu sànq maa ngi koy xool ma ni yee kii day xàmme naa ko bu baax a baax ndax saa bu musaan def fii programme ba ni mu ñibbee Tëngéej lu muy xewle këram it daf ma fay woo te saa bu ma woowee balaa yàgg ma gis fa nice mi te bu ñu musaan wéet di waxtaan mu ne nice mi ngay gis de artiste la waaye ku am taxawaay la ci kër gi ku am taxawaay la ci kër gi kuy taxawu waa kër gi la te nag nit amul lu dul mbokkam yal na yàlla taxaw li ci des liggéey la rek bu jeexee da ngay ñibbi ca kër ga boo ñibbee ca kër ga nag fexeel nga bàyyi xel kër gi loolu am na ci solo bu baax a baax Abdul Qadir Diop it ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla dollee taxaw yal na ko yàlla dollee sàmm kenn la ci ñun te lépp nag di alquran lépp yi tamit di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nañu bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax yonent bi nee na aw sadaqatun jaariya wala nga bàyyi fi sarax soo xam ni dafa des ci sa ginnaaw di dox bokk na ci mooy nga am koo gis nga tane ka nga dimbali ka léeg-léeg dañu yaakaar ni yàlla ci jàkka ji rek lañ ko mën a amee erreur bu mag a ngoog am na ñoo xam ni dañu yaakaar ni yàlla ci daara ji rek lañ ko mën a amee déedéet erreur bu mag a ngoog Papa Demba léeg-léeg damay waxtaan ma ni am na koo xam ni tailleur la jàng na métier ba mën métier mais
amul machine bu mu ñawee am na koo xam ni maçon la jàng na maçon ba mën métier waaye amul matériel bu mu mën a former moom it ay xale ëllëg am na koo xam ni soudeur la am na koo xam ni plombier la am na koo xam ni yaatu na nga gis nga ni kii kat ba ci tey jii lii monsieur le maire doon wax léegi suñu yaay jële doon ko seede ba ci tey monsieur le maire mu ne am naa foyer boo xam ni day ñoom troupe théâtrale bi mën nañ ci nekk di répéter wala nga ñëw ci troupe théâtrale bi ngeen yéen troupe bi lan moo leen manqué pour ngeen mën a avancer ndax bëgg naa ni troupe yëpp réussir yéen it ngeen réussir que ñun la ñun de bu ñu amoon nangam bu ñu amoon nangam ci ay matériel kon suñu liggéey dana gën a jàppandi xale yi ñuy former it danañu mën a gën a jàppandi ndax ñu mën a réussir loolu bokk na ci sarax yi nga xamante ni yonent bi nee na sadaqatun jaariya la daf lay fekk fañ la tëral ci sa biir bàmmeel yooyu mbokk yi nañ ci bàyyi xel nga am sa mbokk mu nekk tailleur mu nekk menuisier mu nekk maçon mu nekk moo xam liggéey ba mu ne nga ni kii kat sama mbokk la man maa ko tane ci wàllu wërsëg te xam naa ni matériel yi mu yittewoo su ma ko dimbalee moom dana ci mën a taxawal këram waaye ku mu ci formé sax dana la ci mën a dimbali bu am solo yow mu màgg mu tedd mi yaa moom suuf yi juróom-ñaar yàlla ni ko sadaqta wax nga dëgg yaa habibi yow sama soppe mu ni ko limanil bahr kan moom géej yi juróom-ñaar yonent bi ni ko lillahi azza wa jalla mu ni ko limanil barri kan moom jéeri ji yonent yàlla muhammad ni ko lillahi azza wa jalla yàlla laajaat ko ni ko limanis samawat kan moom asamaani juróom-ñaar yonent yàlla muhammad ni ko lillahi azza wa jalla mu ni ko nag benn laaj nga dese yàlla ni sayidna muhammad benn laaj nga dese mu ni ko ban laaj la yàlla ni ko wa ana liman man yàlla ku ma moom wa ana liman mooy man yàlla ku ma moom yonent bi jaaxle ndax laaj bi dafa rëy buur bu tol na yàlla naan moom yàlla ku ko moom yonent bi xamul lu muy tontu ndax jaaxle waaye yàggul yàlla ni ko siggil yow yaay sama soppe yow doo jaaxle addina doo jaaxle alaxira dama lay bégal bis naka tey na nga xam ni ana lil musalli alayka man yàlla ñii julli ci sayyidina muhammad ñooma moom waxaatal muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati samaam Serigne Touba nee na moo xam jamono yi wees moo xam jamono yi war a dikk benn jamono du indi ku mel naka rasulillahi lii lu yàlla saxal la ci alquran da ngay jàng ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima annabiina nee na ku mel na rasulillahi nee na yàlla moo nammul sax ñuy bind wala di amal ku ñu naan kii day xaw na nuroog sayidna muhammad kii moom la yàlla sàng bépp malaan moo xamante ni malaan wu jekk la wala malaan mu rafet la keroog ba yàlla ne alastu bi rabbikum wala da shafaa ak bu ñu daje ca kanamu yàlla moom rek mooy dekk yàlla ni ko qul tusma wa ishfa tushafa wa isal tuuta laajal ñu jox la gis nga bi mooy ki yàlla sol mooy ki yàlla yónni wa huwa alxalil moom la yàlla def xaritam ca dëgg wa huwa alxabibu mooy soppe buur wal imaamu mooy ki yàlla jiital huwa dalil mooy ki ñu yàlla tegtal ñu war ko topp xam nga lu tax inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa ma ataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahakum anhu fantahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko defar ba defar jikkoom yëpp moo tax wa innaka la ala xuluqin azim quduusu an gayri kamal yàlla ñongal na yonent yàlla muhammad lu mu wax lu mat la lu mu def lu mat la rasulullah nekk gi mu nekk ki yàlla laabal ba pare siiwal turam ba te mooy muhammad kii mooy ki gënal yàlla ci mbindeef yëpp ca kanamu as-samat mooy càppaacooli gi kii raw na kudul moom lan la leen rawe
raw na mbindeef yëpp waaye ci njub la leen rawee. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.